أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk ñu topp lañu bàyyi xel ñu ngi leen nuyu di leen siyaar ñu ngi leen jaajëfal di ñaan mboolem ko abonné gul nga abonné ngir lu ngeen baaxe ngeen mën koo am te ñu indi leen solo ba moom solo muy secret bu mag boo xam ne pour yëkkati doomu aadama la ci ay yëkkati ay biram wala mu am ak yëkkati ko ci li muy yëngu ak yëkkati gu ànd ak ubbeeku na nga bind ayatul quran bi yow mi ko bëgg ilay yasxadu kalimu tayyib wala amalu saalih yarfa'u ñaari mii bi ci nekk nga ubbi ko bind ko 33 fois mii mi nag boo ubbee moom yëpp kulle mii mi ni tadxulu ismuhu wa ismu ma mii mi yëpp nga dugal mii bu ne nga dugal sa tur ak sa tur way juru jigéen bind ko ba mat adadu 33 fois muy fanweer ak ñett boo paree itam 33 yëpp mii bu ne nga dugal sa tur ak sa tur way juru jigéen boo paree nga wut tob bu néew nga def ko ci sangoo ko kawe diiru juróom-ñaari fan boo koy sangoo ngay wut foo taxaw ci lu xaw a kawe tuuti incha allahu taala lu am solo la loo leen ko abonné kon ngeen abonné te ngeen sem vidéo yi incha allah xam naa nag bii am na ci yoon wax ci wàllu oto la jëm ixtilaaf bi bariwul sax waaye dina leen ko ci defal naa indil vidéo bu gàtt leeral leen ko ci incha allah ak liñ ciy dugal